mbokk yi dalee nag jàmm ci seen xibaaru météo li ci gën a fës nag doon saytu nawet bi nga xam ne jot nañ ko def muy prévision saisonnière yi ci fan yi weesu bu ñu xoolee nag ci wàllu tàmbalik nawet gi gis nañ que ni tàmbali gi dana teel a tàmbali nawet gi ci gox yu bëri ci réew mi maanaam ci seen nataal bile fépp fi nga xam ne mooy couleur bu bleu foncé bi mooy wane que ni foofee nawet bi dina fa tàmbali ca teel. waaye bu ñu demee ba ci boori Tambacounda Sédhiou disons Tambacounda Kédougou jëm ba boori Kolda foofee nag tàmbali gi dana doon date normal maanaam li ngeen faral di gis ci wàllu tàmbali ci nawet ci gox yooyu le moom la ñuy séntu tamit ci atum ren gi le bu ñu xoolee nag ci wàllu dayoog taw gis nañ que ni taw yi dana weesu liñ daan faral di am ci gox yu bëri ci réew mi rawatina boori sow fi nga xam ne moom la couleur bu verte bi nekk. waaye nag bu ñu demee ba Kédougou Tambacounda Vélingara ak Kanel foofee ñi ngi am une pluviométrie normale maanaam taw gi dina diggu doomu et dina tolloog li nga xam ne moom lañ daan faral di am moo mbokk yi ci tënk rek ci wàllu saytu nawet gi ñu ngi gis que ne tàmbali gi dana teel ci gox yu bëri ci réew mi waaye mën na cee topp maral goo xam ni mën naa yàgg ci yenn gox réew mi bu ñu xoolee nag ci wàllu dayoog taw bi dana ëpp liñ daan faral di am muy une pluviométrie excédentaire ci gox yu bëri ci réew mi waaye nag mën naa àndal ak ay taw yu jéggi daay yoo xam ne mën naa indi ay mënd ci yenn gox yu réew mi li mooy ci tënk nag liñ jot a indi ci wàllu saytu nawetu ren gi le mbokk yi bu ñu jàllee ci li des ci information yi muy jëm ci wàllu tàng bi bu ñu xoolee suñu animation satellite mi ngi ñuy wan asamaan soo xam ni dana ami tuuti niir waaye diggu dëkk beeg boori bëj gànnaar foofee dana leer bu ñu xoolee sax suñu prévision guddi tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba ñi ngi xool que ni dina am tuuti niir waaye asamaan su leer la ñuy gën a séntu ci guddi gi fudul nag ci boori bëj saalum foofee ñu ngi fay séntu niir yu bëri ba tax na sax ñu ngi xaarandi ay taw ca Kédougou ci guddi tey gi de waaye tamit ay wis-wisal ci diggante Ziguinchor Sédhiou jàpp Kolda ak boori Tambacounda bu ñu xoolee mbokk yi ci température yi dana wéy di féex di sedd sax ci boori sowu dëkk bi rawatina nag ca Louga Linguère Ziguinchor foofee ñu ngi fay séntu fukki degré juróom-ñeent ñaar fukki degré jëm ba ñaar fukki degré ñaar ci diggu réew mi jëm ca boori Ndakaaru jëm ba Ndar waaye penku nag foofee température bi dana wéy di kawe ñaar fukki degré ñeent ca Matam Tambacounda Kédougou ñaar fukki degré juróom-ñaar bi température bi gën a kawe ñu ngi ko séntu ca boori Bakel mbokk yi ëllëg ci alxames bi asamaan si dana wéy di ami niir waaye jant bi moo fi gën a fës dana wéy di tàng ci gox yu bëri ci réew mi rawatina ci diggu réew mi jàpp boori penku penku boobee ñeent fukki degré ñeent jëm ba ñeent fukki degré juróom benn dañuy séntu si Podor Matam Bakel boori bëj Saalum ëllëg ci daanaka diggu bëccëg bi jëm nag ba boori guddi ñi ngi séntu foofee ay taw rawatina ca Kédougou niir yu bëri yoo xam ne dana indi taw ca Kédougou ci ëllëg ci ngoon waaye tamit tuuti wis-wisal ca boori Sédhiou Ziguinchor ak boori Kolda mbokk yi ci wàllu température boori sow maanaam boori Dakar foofee température dana fa dal ñaar fukki degré juróom-ñett ca boori Ndakaaru jëm boori Ndar waaye température yu kawe lay doon ci biir dëkk bi rawatina boori penku li moo doon xibaar yi mbokk yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf